All right. Once again, ñu del ci waat rek. As usual, Gambia Sport News la. Dina ñen far di jox every day latest information about news on our Gambian players. It's officially proudly sponsored by Ping Money. Ping ñom ñoo ñu dolel ci lepp nga xamne jamono bi ñu koy def fi ci Gambia Sport ama news yoni xaliss ci ñom la gëna léré. Amna yoni gaaw officiel Q Money dinañ ko jaaral tamit li di ama bureau de finance buri nga xamne fi ci bi li di ama raw té nak ñu ñew hall a very young Gambian goalkeeper bu nga xamne jamono bi mu ngay def jaloré bu mag fofu ci bi li di France moy ki di ama Amadou Camara. Amadou Camara is a young Gambian goalkeeper ko xamne jamono bi mom dreamam rek moy pour mu player li di Gambia rewi Gambia la ndaw li buga playal lolu moy dreamam mom mi di Amadou nak mu ngi baye ko fofu ci bir li di basse xamnañ ne mom mi di Amadou nak mu ngi won play ci Gambia Dynamo Academy fi ci bir li di rewi bala mo dem fofu ci bir li dem bitim am rew Amadou nak amna ay mom mi di Amadou nak nekkon na fofu ci bir li di Italy don play fofu ci bir Italy be bala mo baye ko fofu ci Italy lolu nak Italy play na fa 2018 be 2020 mom nak mu baye ko fofu nonu jamono bi dem fofu ci bir li di Amadou da dem fofu ci bir di France in 2021 la ndaw li di Gambian goalkeeper bi dem fofu ci bir li di ama France mom nak mu don play fofu ci bir li di France ak ñi di ama FC ama Brugrette on a 18 youth team fofu ci bir li di France lolu mu ngi nekkon in 2020 2022 bentay mom mi di Amadou gis nañ ko nak mu respect sen li di ama Ronald Vela on a 20 fofu ci bir li di ama France mom mi di Amadou nak nekkan daw lu nga xamne jamono bi lepp lu mbuga rek moy player li di rewam moy li di ama rewi Gambia te nak ndaw li nekkan ndaw lu nga xamne amona even opportunity pour dem fofu ci bir li di ama England way nak gis nañ nga xamne rek ñoko don guide woné ko dal dafa wara dem rew mu melni France ni France ñep xam nañ ni amna player yu mag ñu nga xamne fofu lañ doré sen football ñu melni ñom Sadio Mané ñom Hazard ñom Ronaldinho gis nañ ni jaar nañ fofu ci bir li France ndaw li nak amna ñu nga xamne ñoko nekk di guide te nak ñu ko tek ci yoon bu ama leer fofu ci bir li dem France amone sax gis nañ ay press nga xamne nak mu ngi ko fodon win fofu ci bir li dem France ndig rek li di xarante yam ci walum li di goalkeeping te nak yakar nañ ni façon ndaw yi nak la rew mi soxla ñu nga xamne nak ne ñom luñ bëgg rek moy pour playal sen rew am di love and di passion of your nation li nekkan li nga xamne contenté bu mak lañ ci am te nak inshallah dinañ ko jappalé be gis ne dal dreamam comme na true ndig nañ nekkan ndaw lu nga xamne nak mu ngi play te am nañ yakar ne ci youth categories yi moy on a 20 moy on a 23 bi ko ci war nañ ko soralé nit nekkal ndaw lu nga xamné ndaw bu xarañ la mu ngi play football week in week out fofu ci bi ni France té nak paré na pour ñu respect sen li di rewi Gambien yeen ñi nga xamné yeen ngi sétane li di vidéo bi mu ngi na yoni sen comment section lan ngeena ñax li di domi Gambien bi bu nga xamné tay bu gëna play li di rewi Gambia mom mi di Amadou sax amon na jamono bu nga xamné nak ni yoni won nañu ay documents yu nga xamné rek amna rew yu nga xamné soxal nañ ko pour mu naturalize pour rek play sen ama rew yoyu waye nak ñun fi nek nañ ñu nga xamne nak lolu yag nañ di am yu mel noon waye nak far nañ di waxtan ak ndaw yi ne rew yi Gambia moy seen rew te nak ne nañ xaar nañ am pesen dinañ am di opportunity pour player seen rew muy ni rew yi Gambia kon nak ku melni Amadou momit nek na ndaw bu nga xamne ndaw bu xare ñati xale la te yaakar na ne nak ne xale lañu gëna soxla ci walu di football ñuy ñax li di Gambia Football Federation ak ñu nga xamne ñom ñuy umba football fi ci bi li rew mi ñu xeexandiku bu baaxa baax bay xel xale bi bu baaxa baax nit nek na ay young growing goalkeeper fofu ci bir li di France jaar na fofu ci bir Italy France gis nañ tamit bu gonañ ko yobu fofu ci bir li di England waye nak ñu ko nekk di gaay ñoko ne da xaarande ko kon nak li moy di quick update nga xamne rek am nañ ko ci ay young Gambian goalkeeper ki di Amadou Camara baye ko fofu ci wonu ci bir li di ma passé dem fofu ci bir li di ma bitim rew jamono bi nak di def man manam bu bak ci walum li di ma ci bir li di ma France gis nañ sax award nga xamne ndaw li mu ngi doon win gis nañ Gambian community bi tamit ñu ko doon jox ay award ci xarantem fofu ci bir li di ma France kon nak li lañ ñen amalon fi ci bir li di Gambia ama sport ama nga xamne rek ñom ñoo dépasser li programme bi moy ñi di ama Ping Money ñoo ñu dépasser li programme bi ñu lay indil every day news fi ci bir li di ama rew mi dañ ñu indil news as we got them fi ci bir li di ama rew mi lolé mënu def rek moy sen len sen xaliss through ama Ping Money ben tay ngeen topa suñu page bi Gambia Sport News on TikTok ngeen like follow share comments daf ñu gëna dimbalé ñu gëna def nga xamné rek lé mom lañu gëna bëgga defal li di rewi Gambia kon nak jara ngeen jëf thank you very much Amadou Camara Gambian young player bu nga xamné passion am moy pour player li rewi